aja donc tamit dañuy ñëwaat ci classe entre boy parce que boo xoolee Ngaaka Blindé moom da doon saaga daf doon saaga te xam nga moo wax na ko nee na saaga ci rab la bokk mais tamit xëy na xumaan loolu la daloon ñoom parce que maa ngi si dégg muy wax mu ne ñun suñu yaay dañu doon diglu yooyu te fi ñu toll nii rab ñëpp koy déglu gisoo sànq man refrain bi ñëwuma koo teg si rajo bi quoi sànq dama doon coupure yenn parties yi donte tey bon comme Baba Ndiaye yaa nu mu tuddati loolu lu ñëpp di def la mais dañ naan ay teggin xëy na bu fekkoon dañ koo renversé wax ko neneen dañu ne waaw mooy loolu quoi mais xëy na tey nit ñi lu tax ñu gën a sax bon di challenge ci sound bi loolu si parti yi la bokk mais tamit loolu tamit am na ñoo xam ne ñi ngi koy ŋàññi damay gis yenn rappeurs yoo xam ni j'ai vu de Mass Black Diamond le grand moom tamit mu si bind lu bëri naanu defoon naa fi son woddu pour affaire yooyu noonu pourquoi booy par rapport ak li ñu ñëw nii muy nekk loo xamante ni amul ay teggin mais yow tamit paroles yi nii ak yi booy def yow naka nga koy jàngate waaw léegi su may ñëw avant may jàngat paroles yi d'abord damay jël benn affaire boo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel ce qu'on appelle showbiz mooy show et business parce que li ñuy def wutukaayu xaalis la bon wut xaalis nag ku nekk ak manière bi nga koy defee tey am na koo xam ne dana buy wut du lekk lu lewut am na koo xam ne li ñuy wax ratu gumba lay def moom lu mu am rek baax na l'essentiel na am te gis nañ que ne aussi tam pour wax dëgg sénégalais yi na ma yàlla baal ci ñi ma ko war a wax yu tegg ne wut yooyu moo leen dàqal parce que bu fekkee ne xoola sound bi nu mu toll yëpp ñu jël ci benn mot boo xam ne moom ñëpp di challenge yi parce que wax boobu moo tegg ne wut moom lañ gën a bëgg kon ça signifie que sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg loolu te de ce fait que yow da ngay jaay soow la business da ngay business te xam nga ne lii boo ko tegee ci marché bi mu jar bon boo ci amul benn looy xalaat wala looy ragal da nga naan naa teg loolu mais fu ñuy defaatee jàngat bi mooy foofu am na ñu naan wax ne ñuy wax que ne hip hop mu ngi ci gagné bon hip hop la daas hip hop non man je ne suis pas d'accord bokku moom même gis-gis ak nit ñooñu parce que lu tax hip hop gagnéwul tey refrain boobu nga dégg refrain bi amul dara lu ko coloré ak hip hop ci façon bi mu ko mën a waxee wala li ñu ko mën a déggee mooy bi waaw Baba Ndiaye yaa dee digg Ndakaaru man fa loolu laay wax quoi yaa dee digg Ndakaaru xam nga texte bi déjà pauvre à rime la refrain bi amul rime amul temps wu hip hop temps bi gisoo ci dara luy hip hop yaa ngi dégg du bind bu baax du dara tey boo ne woon Baba Ndiaye yaa dee di ko jaay automatiquement gis nga yaa dee di ko jaay automatiquement am na rime parce que te nga Baba Ndiaye te nga jaay xam nga foofu rime a ngi fa mais Baba Ndiaye yaa dee digg Ndakaaru kooku amul dara amul rime amul dara te rythme mbalax la kon ñun dañu war a xalaat que ni ñun suñu game bi xoolal par exemple Aara lu mu def ci sound bi ci ay technique ay lyrics rap xoolal technique boobu ni mu bëri yëpp benn moo lañ ci consommé te moo boobu daray hip hop nekkul ci benn baat lañ ci jël di ko consommé kon léegi hip hop lan lay gagné ci li ñuy def yes mais tamit je veux dire que bon peut-être parole bi moom lañ mën a poser que ni dara hip hop ne aussi mais man tamit sama xalaat déggoo ni ma selon ni ma ko mën a waxee yow ni nga ko mën a voilà ni nga ko mën a waxee parce que humilier la xam nga hip hop classe d'accord non je suis d'accord voilà xam nga c'est-à-dire boo déggoo mën a la xam nga boo ñu ne xasee ba na 10 ñoom ci niveau boobu lañ nekk mooy disrespect kooku mooy nit ki mën nga ko manquer respect loolu ci règlement yi bañu ma ko il fait partie man même bu fekkee ne suñu culture am na lu muy bëgg lu muy bañ waaye dama ne sound bi lu muy rëy partie biñ ci gën a consommer partie boobu hip hopiquement laa ko mën a wala rapidement duñ ci sentir lu kii quoi ci maa ngi wax sur le plan lyrical ou technical mais pas ci parole bi moo nee naa la nangul naa la parole bi parce que déjà nee naa la c'est de show business la te parole bi sur le plan business def na effet bu rëy d'accord naa que 10 la mën nga manquer respect nit ki d'accord naa mais c'est-à-dire façon bi ñu ko defee c'est-à-dire li nga xam ne nii moom la ci nit ñi jàpp pas ñoom li ñu ko defee baaxul wala ni ñu ko defee du nii mais li nit ñi retenir li nga xam ne moom la nit ñi téye ci sound bi mu amal leen importance ñëpp di ko waxtaanee loolu soo ko peesee ak lyrics yi ci biir amul dara lum ci tollool niveau c'est-à-dire lyrics yi mu def ci biir texte bi moo gën a kawe téeméeri junni yoon refrain boobu noonu d'accord te kon bu dee hip hop moom am na lu muy topp lu mu moom nga xam ne moom lay
topp gaañ bi technique bi gaañ bi lyrics yi hip hop moom presque booy xool foofu xaw na fa dee li fa dund mooy lan Baba Ndiaye boobu te Baba Ndiaye boobu boo ko peesee du la jox dara ci rime. D'accord mais aussi tamit ça fait partie du hip hop par rapport ak phone yi xam nga dañuy wax ni hip hop peace and love and harmony c'est-à-dire que bu nee peace and love and harmony presque da nga indi phone bi mooy tey diine man yaakaar naa mooy fo bi mooy tey jii nii tey li Ara indi ndax Ara il cherche toujours pour humilier Ngaaka Blindé. non parce que boo xoolee mi ngi ci logique am loolu je suis purement d'accord te xanaa moo ne tey indi nga moo boo xam ne damay delloowaat ci beneen wax boo xam ne léeg-léeg pardon am na ñu ciy bàyyi xel ci wax di ci wax peace love and harmony boobu peace gis nga peace xam nga dañ naan classe ci rap la bokk ci hip hop la bokk mais bokkul ci hip hop xam nga moo boobu am nañ waaw moo boobu je pense mos naa ko wax mais am na explication parce que peace boobu nga doon njëkkee peace bu classe duggee rek peace day làqu parce que de ce fait que ma lay classe rek comme bif boobu nga wax classe moo koy créer back to back boobu loolu lay indi kon déjà peace boobu nga xam ne moom peace love and harmony peace and love boobu peace ak love boobu gis nga bu classe duggee ni mu koy def kon dañ naan ci hip hop la bokk mais bokku ci parce que boo dégg revenir a ci boo delluwaatee ci branche yooyu mooy peace love and harmony su classe duggee rek peace jeex na ok loolu sax boo xoolee c'est-à-dire que loolu après classe la parce que xam nga loolu waa Africa Bombata ñi nga xamante ni donc seen d'origine c'était Afrique du Sud ñoom ñoo ñëw gem bi gars yi doon rayante mu ñu ñëw indi peace and love and harmony voilà ñu créé loolu muy les Africains Bombata waaye boo xoolee sax récemment seen benn membre actuellement moom mi ngi ci jeel bi parce que dañ ko colomotifié de pédophile jamono ji mu ngi ci jeel bi mais ñoom ñëwoon nañu fekk gem bi indi am na fu ñu ko fekkoon am lu ñu indi voilà mais ñoom seen pièce boobu mooy li ma lay wax bu lee ñëwee da koy dindi c'est-à-dire ñun nangu nañ ci hip hop parce que bañuñu c'est-à-dire dañ naan ñun dañuy delluwaat suñu culture moo ñuy obligé ñuy daw yenn mooy d'accord mais xam nañ que ne hip hop bi lépp lu mu ne valable na mais c'est-à-dire fi may liwee mooy li ñuy wax les consommateurs dëgg ñuy déglu waaw ñi nga xam ne nii dañuy déglu benn ñu jël musical wala ñu jël lyrical ñooñu tey booy xool fi ñuy gis seen bopp ci sound bi fi ñuy gis seen bopp ci sound bi du ci Baba Ndiaye boobu yow en tant que tel en tant que musical wala lyrical yow sooy déglu sound bi Baba Ndiaye boobu du foofu ngay gisee sa bopp ci waaye Ara li mu teg xam nga yow du Baba Ndiaye boobu moo lay yóbbu kon il faut que ñu xool léegi ñun ban public lañ am d'abord parce que ki ngay liggéeyal aussi selon lu muy consommer ci ngay xamee ne ki ngay liggéeyal parce que ñoom li ñuy gën a consommer mooy Baba Ndiaye boobu ngay dégg ci biir affaire bi di nekk ci benn affaire bu loolu kese waaw mais tey boo duggee ci sound mais gars boo dégloo boo xamee lan mooy gém mais waa ji doguma la démb live bi ñu doon def ak Pape Seydi Fall xam nga Ara moom nee na maanaam Ngaaka day ñëw pour di ruube di def mu ni moom classe daf ko respecté buy def classe nee na moom day def à la base tey boo xoolee beat bi classique la moom nee na moom loolu la sentir pour def ko parce que si la jànge rap mu ne suy bind day xalaat comme que par exemple yow sa classe gi nii nga xamante ni ñoom nee nañ ay Maxi Crazy nee na ay Pifras ak war Rapadio nee na ñooñu lay bindal ki nga xamante dafa toog day wax daan non rap bi kat bon booy bindatuñ nee na kooku lay xalaat nee na moo tax moom à chaque fois boo dee déglu ay texte am te yow li ma lay wax xam nga ko yaa ngi gis première baare mu naan xaw ma lan ku yàlla mu du wane boppam day wane doolam yaa ngi comprendre gis nga baar yooyu noonu muy indi nga xam ni yow carrément yow baar yooyu man moom laay consommer yow moom ngay consommer ñun ci lañu gis suñu bopp mais léegi ñun ñi ngi gis suñu bopp mais dëgg-dëgg li def buzz bi du baar yooyu foofu laay waxee oui loolu moom mooy phone bi mooy li nga xamante ni échange bi boobu nag kon nag léegi nag ñun bu fekkee ne parce que dañuy gis ne affaire bi mi ngi ñëw mi ngi dem mais li ci hip hop di gagné man ci côté bi mu koy analyser bu fekkee ci côté business nice nag gis nañ vie yu ñuy gagné et tout et puis Sénégal yëpp ñu ngi focus ci game bi